mag ak ndaw kenn ku nekk xaaju bi nga ñëwaalee ndem du mooy yàlla ndem du luy yàq ak mbokk yàlla na la ko yàlla fajal buy benn ci ñaar yooyu yàlla na ko yàlla soppi ci sa xol bi dafa leneen. xaaju Birane jërëjëf kàddu yi rafet na ni nga ko waxee de nga ko daan yàgg di waxee waaye dangaa baax rek ñun li ñuy xëy di ci gont ci loolu ngay xëy di ci gont. yaa ngi góorgóorlu ci daara ji yaa ngi tasaare njàngale mi ci média bi yaa ngi yar ay ndaw yaa ngi góorgóorlu ci jaamu yàlla. Seydi Qasim Mbeng yaa ak sa groupe yéen ñëpp tey laay doog a yëg ne sos ngeen groupe bu soppee Mouhamadul Bachir mosuma ko yëg loolu seen mbaax la kon la ngeen ci jublu yéen a ko xam yàlla na yàlla defal leen ko ca bi jaay Mawlana Rasul wóor na ma ne génnut jëriñ nit ñi ndax bu ngeen ci jublu woon ma ràññee leen ma yëg ko jëriñ nit ñi rek ngeen ci jublu njëriñ googu yàlla na xam bi jaay Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Cerno Abu Siise maa ngi lay gërëm balaa ñuy agsi ci kër gii guléet la am tey ñu dugg seedo jaar barab muy këram te njaatige bi moo ko maye ba ma ci waxtaanam la ne kooku sama jarbaar la lu xel sama kër rek xel na këram fa la njëkkee te bu déwénee ca daara ja la ñuy teg tànk daa fekk na kër ga mooy cosaan la ñu fekk fa njaboot geeg way juri yëpp saafu anteeg ñoom defanteeg ñoom waxtaan ñaana leen yàlla door a agsi fii yitte moo tax mu toppaat ñu waaye kay la mu bëggoon xam na ko këram waaye li ma baaba waxoon ci téléphone bi moom dëggal na ko ci fekkee ci géew wasifa wi ci fekkee jotaay yëpp waxtaan wi kàddu yi nga yëkkati rafet na li ngeen di wax ci man ci yéen rek la nekk ngeen taxaw ci seetu xool gis seen bopp rek wax ko seetu bi mooy man waaye bu dul loolu jaam bu bëri bàkkaar bu néew lu muy jëf-jëf ju baax jaam bu bëri njuba di lool te yaakaar ci yàlla ak njubam bu néew xam-xam lool te yaakaar xam ci yàlla bu gàttañ lu lool te yaakaar yitti ci yàlla moo nekk nii yàlla nëbbu loolu li ëpp ci jaamam ñi wal leen la ca des ñuy tudd loolu ci seen làmmeñ amaat na kon man ma rus ba bu safaan nekkoon ci man ma defaru amaana yàlla ci seedey jaam yooyu mu sukkandiku ci ba ne sama jaam ñi duñ ma gën a gore li ñu yéene kii ba di ko waxal naa ko ko defal amaana waaye lu ngeen mën a wax rek li ma leen di wax man weesuuma lu dul nekk ndongo Cheikh Seydi Ahmed Tidiane buy xëy ci waar wii maama Moustapha dégg ko muy diine ji ak tariqa bi leneen lu ngeen ma séen baa ngeen dégg ma ci lu dul lii du sama cër seytaane ma ci yóbbu waaye man sama xëy ak sama ngontu fii la nekk jërë ngeen jëf yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla sàmm leen mbokk yi jigéen mago Seydi Mahmoud kàddu yi gàtt na waaye rafet na yàlla na yàlla fay la léeg-léeg bu sama yaram tàngee ma leen di ñaanal yéen soppe yii nga xam ne bëgg ngeen ma ba mel ni gëmee wu ma leen yàlla gëmee olof yombul de gëmee woo leen ma yàlla mel na ni gëmee ngeen ma yàlla waaye mel na ni rek man daal li may wax ci sama xol mooy yàlla ku ne ci yéen yàlla na nga xam Mouhamadul Bachir waaw loolu yàlla na leen ko yàlla defal kenn ku ne ci yéen yàlla na nga xam Mouhamadul Bachir yàlla na ko yàlla def Seydi Amadou Aïcha jërëjëf yow sa maam Mouhamad Seck moo tax ñu soppante moo ñu boole kóllëre gu rafet dem naa ba Europe mu dagg yitteem bàyyi liggéeyam ñëw toog ak man jotaay bu yaatu naa ko fu mu la gisee sama xel daj Mouhamad moo tax sopp ku baax na de ñoom Seydi Njaga Sàmb yi fi bàyyeekoo sànq ndax yittey réunion ba ñuy waajale seen ziyaara bi ñoom it seenum nuyoo dana leen fekk foofu Seydi Mouhamad Cissé nga jotal leen ko liñ dugg Fuuta yëpp amatuñ programme bu dul di xëy di gont ci suñuy service conférence bu mag bee ñu jëmmal ci arène wax dëgg yàlla cofeel rek ak yitte la waaye ba mu jàllee taxul ñu bàyyi kër ci kilifa yi nekk ci dëkk ba àndaat ak ñun ba indi ñu ci kër gi wéttali ñu ba seen waxtu jot ñu ñaanal leen ñu door a dem kon ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm waxtaan wi nag mën naa bañ a gudd ndax ci lañ dëkk te bis bu nekk nit ñaa ngi koy jot waaye buñ fi teewee luñ mën a wax bu guddee ak bu gàttee sant la rek luñ mën a wax rek sant la maa ngi leen di seedeloo ne sant naa yàlla gërëm naa yonent yàlla Muhammad gërëm naa kudib saxaabaam ku bokk ci waa këram gërëm naa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mi ñu boole gërëm naa kudib xalifaam waaye maa ngi sàkku seen ngërmande ñoom yéen ñi fi teew gërëm naa leen maa ngi sàkku seen ngërmande lu tax ma gërëm leen mooy cofeel la kenn mënta fay nit man ngaa xam lu ne nga wut ca pexe ba mu des cofeel waxuma cofeelu
yi xew léegi de cofeelu ñetti fan après déedéet qabul laa wax cofeel goo xam ne ci xol lay nekk te yàllaay kese tax loolu laa yëg ne moom ngeen xam ci man kon faaw ma gërëm leen ci cofeel gi ndax it nag bu leen kenn nax de ku xam ku la bëgg rek xam nga ku safaanu ka xam nga safaan ba de waaye léeg-léeg ñi la bëgg seen qualité mooy tax ña safaanu doo leen yëg léeg-léeg am benn nit yoo xam ne da lay wóor ne gënoo leen a jub gënoo leen a ragal yàlla ëppoo leen xam-xam gënoo leen góorgóorlu ci leer xaskan wu baax woo xam nañ ko ñu bëggee la nu ëpp nañ bëggee seen bopp benn yooyu laa wax ne bu la junne noonoo woon nga mën a fàtte junne boobu ndax benn yooyu te ñooñ duñ benn sax nag fa ñoo mujj bëri kon amel naa leen cant ak ngërëm yàlla na yàlla fayal ñu leen mën naa tënk waxtaan wi rek ci baat bu gàtt mooy rafetal li ñu yàlla boole rafetal li ñu yàlla boole sama borom dafa wax ci alquran baat bu gàtt te làmboo lu bëri ci ay maana Seydou Birane wala tansawul fadla baynakum yàlla mu ne def naa ngëneel seen biir ngelawaay bu leen ko fàtte saa yu ngeen xëyantee dee leen joxante ngëneel te di daw joxante ab safaan parce que lu tax ñun yàlla ci ngëneel la ñu bind ñun ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas téere bi mu ñu jox moo gën ci téere yi yonent bi mu ñu jox moo gën ci yonentu yi jaamu yàlla gi yim ñu jox moo gën ci jaamu yàlla yi yeneen xeet yi doon def même bu yeneen xeet yi doon def lu ëpp li ñuy def it ñun defal nañu taxfiif ak tadxiif bu tax suñ jaamu yàlla di sut ak di tiim ak di ëpp poids jaamu yàlla ay mbooleem xeet yi waaye ngëneel loolu nag li koy dëggal mooy ci suñ diggante ñu ni neen ñu nangulante ñu soppante ñu bëggante ndax liy ngëneel ci ñun yàlla da koo séddale ci ñun amul kenn ku ko yàlla dajale ba ngëneel jeex wëlis ka ca des ñaar ñoo gis rek am na lu kenn ka ràññeekoo ci cërëb mbaax lu mu ëppale keneen ka ca des kenn ku nekk ci ñun li la sa morom gën a baax le nga soxla ci moom la mu safaanu le soxla woo ci dara xam ko sax nattu lay doon ci yow waaye lam baax le loolu ngay jéem a roy am na kook yaa ko dàq jàng alquran waaye mën naa am moo la gën a mën a jokk ak mbokk te alquran nee na ngeen jokk mbokk bul ne maa ko gën puisque maa ko ëpp lu may jàng alquran boo buggee wax maa ko rek na sa xel daj moo ma dàq jokk mbokk am na koo xam ne yaa ko dàq naa fi la guddi waaye moo la gën a sàmm aw làmmiñam bu gaaraam place bu xumboon ba xumb ku wax jox sa morom ñu nekk ci deru gor ñi làmmiñam du ca jug mukk du tudd benn baat ci safaan bu jëm ci nit ndax mu ngay fàttaliku wa qulu linnaasi husnan am na lu mu la ëppale maanaam amul benn nit boo xam ne ci ñun lii ngëneel yëpp yàlla fa koo dajale ci yow wëlis keneen ku jox loxo sa morom rek am na lu mu la gën le nii la yàlla bindee xeet wi ku nekk nag li la sa morom gën le rek loola ngay soxla ci moom bis boo xamee safaan ci moom it fàttalikul lim la gën le kon doo ko xasati su doon ne yow mi xam ci moom ab safaan ngaa denc ak safaan ngaa jeex ci ak safaan amoo ca tus sax nga sañ a wax waaye biir na la ne boo xamee ci waa ji safaan benn la yow xam nga ci sa bopp lu ëpp benn waaye mën a fàtteel safaan bi nga xam ci moom ndax ngëneel bi nga xam ne xam nga ko ci moom seytaane bu buggee yàq loolu muy ngëneel li nekk suñ diggante pour buñ ko joxante pour buñ ko dangunte daf ñuy nëbbuloo yu baax yi ñu xamante di ñu fësalloo safaan yi ñu xamante maasa Seydi Birane gi danañ comprendre li may wax tey ci jamonoy réseaux sociaux jamonoy net jamonoy technologie système mu partage am na nit ñi ñu ci sawar lool mais da ngay xool ne lii ëpp partage ci àdduna mooy li gën a safaanu lii ay saaga lii ay sulli mbóot luy sexualité luy scandale yi nga xam ne daal ay safaan la yooyu kenn bëggut mu fekk si la yooyu la nit ñi di partager loolu la ñuy tasaare maanaam loolu ci pexem seytaane la bokk fadlu bi nekk ci suñ diggante yàlla ne bu leen ko fàtte la ñu bugg a fàtteloo ba di ñu partager loo ay safaan kantaan yu baax yiy jëriñ nit ñi nga xam ne boo ko partager am tiyaaba ku ko jot am ci tiyaaba nga amaat tiyaaba ku ko def am tiyaaba ji di wéy rek yooyu moom ngay liir ba mu dem léeg-léeg sax doo ko mën a seetaan mu àgg wax naa ko benn waaye bu jàppee télé waaraata kay bi commencé rek mu ne la ñu waxoon la ñuy waxaat rek ma ne ko li waa léegi yuusu wéyoon la ñuy wéyaat de te ba tey ñu ngi koy déglu de
kon la mu waxoon lay waxaat nga koo jëfee gut moo tax mu koy waxaat lam ne woon baleen ko boo ko baxoon mu jàll ci leneen lam ne woon dee leen ko def boo ko doon def mu jàll ci leneen dal na benn waaye imam boo xam ne fu mu taxawee rek fàttali dana moytuloon nit ñi daal mooy yàlla bi ñuy tuddee njaalo ndax daal yëg na ne tasaaroo na ci àdduna bi xam ku ci gis boppam ndax xanaa kii moom tëm bii rek la xam ma ne ko ngaa baxoo gut moo tax boo baxoon rek mu ba tëm bi jàll ci beneen seytaane daf ñuy nëbbuloo ngëneel yi suñ diggante di ñu feeñalloo safaan yi lii nag bu continuer te kenn ku ne ci ñun jëlut ci ay matukaayam ci boppam ak ci njabootam xam nga lan lay indi ñu bokk ci ummatu xayriya te xayriya bi ñun duñ ci am xam nga nit dana nekk fi gën te gënul makkaa gën ay kàccooran fa dëkk boo tudd ne mooy daarul faasiqiina bu njëkk mag ñi Paris lañ ko daan tuddee ay wulu yàlla nga fa yeewoo nit dana nekk fi gën a bon bokk ci ñi gën a baax waaye nit dana nekk fi gën a baax bokk ci ñi gën a bon bokk ci xeet wi gën taxut laa gën da ngay jëf lu la gën loo yàlla ne wala tansawul fadla baynakum bu la yàlla booleeg nit ci mbokk ma ne yow mi ko gën a jege ak seytaane fitna bu mën a def seen diggante sa mbokk mi xam nga ci moom jikko bi yiw boo xam ne moo la ko gën le waaye fay mel ni wax ko ak dee ngay xemale te safaanu boo xam yàkkamti nga ko wax nga def noonu sa mbokk def la ko moo waral mbokk yu naqadi yi mu jige olof dugal tappale ne ku rey say noonu say mbokk jeex loolu tappalee olof la lu tax waxuñ ku rey say mbokk say soppe jeex nit ki lim nangul jàmbur bi ba mën a ànd ak moom bu ko nangulee mbokkam mën a ànd ak moom waaw kana ko wax ba démb defe naa Seydi Njaga Sàmb la mu ne da ko wax moromam yi muy nekk ak Paris di jaay ne leen doomi tubaab yi jàmm ji ñu leen di may ba man leen a jaay suñ marchandise mi buñ ko nangu woon a may suñ soxna yi rek am ak ñoom jàmm waaye nit ki it loo nangul jàmbur ba mën a ànd ak moom boo ko nangulee sa mbokk mën a ànd ak moom waaye comme mbokk la rek seytaane day ñëw moom hittee mooy bu mbokk yi ànd ndax bu mbokk yëpp àndee xayriya bi day génn te moom bëggul xayriya bi génn mu wisaare mbokk yi ba buñ mën a ànd bu fa ngëneel nekkee it muy géem kub safara soo xam ne fayut waaye tàkkatu mbokk yi bu la yàlla boolee ci ak mbokk da ngay xalaat ne lii du sama tànn ak yàlla la te yàlla du tànnal ab jaam lu gënul ci moom nit ki mën naa tànn kuy doon sama sëriñ mën naa tànn kuy doon sama soxna mën naa tànn kuy doon sama xarit mën naa tànn kuy doon sama sëfoor sama ba mu jeex waaye kuy doon sama mbokk kenn mënu koo tànn yàlla rek ku koy tànn yàlla la gën a xam sa bopp moo la gën a xam ñëpp lim la tànnal daa gën ci yow lii tee lim la tànnal ngëneel la ca nekk feeñ sikk bu nekk ci yow la wala bu nekk ci sa mbokk te nangu woo ko koo muñal waaye bu sikk dañoon ci yow même bu sikk desee ci sa mbokk nga nangu ko koo muñal dana dem ba mel ni sikk nekkatu fa ngëneel rek a fay feeñ mbokk tànn ak yàlla nañ ko rafetal sëy tànnuk yàlla la nañ ko rafetal xaritoo tànnuk yàlla la nañ ko rafetal wala tansawul fadla baynakum bi ko yàlla di wax ci alquran ci mawduu sëy la doon wax léegi-léegi ay benk ñenke am ci sëy waaye yàlla mu ne wax leen lu rafet la rek te noppi ci la ca des nga ne waaw léegi lii mu ne bul fàtte démb neexoon na kon bu mu naqadi tey rek nga gas la baaxoon yëpp suul mag mu am xikma daf ma ko wax ne ma fexeel ba bul bokk ci ñi yàlla di nattu ba ñuy tudd ayibu seen soxna ma ne ko lu tax mu ne ma boo ko tuddee rek sa choix nga xas yow boo ne sa soxna dangaa yaradiku yow sa choix nga xas da nga wax ne man maa fekk jigéen ñi ci dëkk bi yëpp yaru ma takk fu yaradiku ki sa choix nga xas boo ne ko dangaa jubadi sa choix nga xas yëgoo ko de waaye sa bopp nga ko wax ndax nee nga maa fekk soxna yi jub yëpp nekk fi ma romb leen takk ku jubadi sikk boo tudd ci sa soxna rek sa choix nga xas moo tax mu ne bu melee na la neex santal yàlla bu ko melut muñal waaw la waaja waxoon rek bay mbir ma jafee Mahmoud ñu defar mu të mbokki soxna si dugg ca bu ko yàq yëf ya ñëw di wax yoo xam ne daal sa waay xam na ne yi jëbut kër bu bàyyi leen bañ wax ba pare mu ne ñaar rek a mën a xam soxna si yaru ma yor ko mbaa ma yor ko rek xam nga kooku parewul sëy bi tas mbokk yi ne kii de moom fi mu jëm ak fi mu jëm bokkut
xam nga bu ne woon lii mën a am nag mooy day yaru ma yor ko ñu ne ko waa léegi bu yaruwul xanaa mu ba ko te moom bëggu tabax mu ne day yaru ma yor ko mbaa man ma jéem a yaru yor ko rek wala tansawul fadla baynakum bi ko yàlla di wax bi problème amee tax buy benn njëkk soxna si divorce jëkkëram mos na ko defal na fàttaliku loolu ba bu mu tudd safaan yi buy benn njëkk góor gi divorce soxnaam mos na ko defal bu doon ne njëkk yëpp benn rek la ko ci defal mooy ba mu koy bëgg fukki góor bëggoon nañ ko wala ñett wala ñeent wala ñaar minimum mu romb ñëpp tànn la loolu fadlu la ak nag ya xewaat ci biir ya ngeen seq ci bànneex ya ngeen seq ci teranga te kenn mënu ko wax wala tansawul fadla baynakum waaye su fekkente ne fàtte nga ngëneel loolu seytaane da lay xiir ci génnee safaan yi ku baax jàngalekat la yàlla daf ko nattoo soxna su doy waar ba jéggi dayo sax ba dëkkandoor yeeg mbokk yeeg yëpp xam ne doy na waar waa ji jaar fi ko yàlla wax mooy jéem a yéwénal ba sonn mënta yéwén fay xam ci sëy yi nag boobaa yàlla ne wa in yatafarraqa yugni llahu kullan min saatihi mu yeewi soxna si yeewi bu dëppook sunna fekk laataa mu koy yeewi ca coola la am xarit bu ñëw mbokk mu ñëw ne ko man de dégg naa nit ñi di wax nangam ak nangam waaye man comme waxoo ma dara rek moo tax na fa bëgg waaye waxal ko boppam waa ji ne ko baal ma nag li yàlla di dogal nag mooy ñu ngi ci sëy maag moom ba tey sama soxna la te yàlla nee na hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna sikk bu ma wax ci moom rek ci sama bopp laa ko wax kooku nekk kamaj ñu dem ab diir mu dégg ne waa ji yeewi na ko mu ñëwaat te moom daal li muy dégg ci mbedd mi faaw mu jotee ko ci làmmeñ wax ji bàkkaar la bëgg indil rek moo tax mu bëgg ko jotee ci sa làmmeñ waaye yokk ko dara ba mu ñëwaatee ci sëriñ daara bi ne ko man de dégg naa diw seen sëy tas na man nag problème yooyu laa déggoon moo taxoon ma ñëwoon pour nga wax ma waaye daal la nga ma tontoon moo taxoon ma kii léegi nag comme sëy bi jeex na mu ne ko li yàlla dogal nag léegi jàmbur la ci man nekkatul sama soxla lu ma wax ci moom rek jëw la mu ne kamaj dégg ngeen xikma boobu hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna ci biir sëy bi ñooy seen sutura yéenay seen sutura ku ci wax ayibu sa morom rek xaawi nga sa suturaas bopp buñ demee ba sëy bi jeex wala tansawul fadla baynakum bu leen fàtte guddi yu neex ya guddi yu baax ya teraanga ya ngeen seqoon démb même bu leen seytaane dabee loolu kat ab sëye ko moom wala tansawul fadla baynakum ci diggante xarit yi ak xàndandoor yi léegi-léegi xam ab xarit boo xam ne coono bu ne daj na ko ci yow waaye nit du mat bis yàlla dogal mu rëcc la rek wax ci yow ab safaan baa mu jëw la ñu ñëw nettali la ko rek nga fàtte bépp mbaax bu ngeen mosu seq ak moom naa kon diw fi ma ko tegoon nekku fa fay juum rek fakka salu man naa dal kenn ku nekk ci ñun ci morom ma te yàqalu ko dara ci cofeel bu mu ko ëmbaloo sa xarit bis boo yëgee ne ab safaan jógee ni ci moom ñëw ci yow automatiquement na sa xel daj teraanga yi daan jógee ci moom di ñëw ci yow nga nangu ne doomu aadama mooy juum te jombut yow nga juum nga bàyyi mu sedd waaye boo ne man du ma baale du ma jéggale doo am ab xarit ndax ku mat nga du xam ki gën a mën a sonn ci yow du ñàkk bis mu juum ci yow seytaane dafa bokk ci mission am loolu na fexe ba juumloo ab xarit ci xaritam ci wax wala ci jëf wala ci waxin wala ci defin juum na rek ma ba ko wala nettali nañ ma ci moom ab safaan rek ma ba ko te yow nga xam ci moom ay yiw yu bokkut ak safaan yi ñu la nettali seytaane la man imaam ali karamallahu wajhahu hakim bu mag ba daf doon wax ne dëgg ak neen baaraam bii moo ci dox soreewut baaraam bii ma tàllal ku ko teg ci sa diggante cat nopp ak sa catul bët day fees dell nit ku mën a doon nag mesure baaraamam bii mooy guddaay diggante cat noppam ak cat bëtam ñu ne imaam ali luy dëgg mu ne mooy li nga gis ak sa bët li nga xam ci sa xarit bi li nga xam ci sa soxna si li nga xam ci sa dëkkandoor bi li nga xam ci sa mbokk bi ana luy neen luy ay fen mu ne mooy la nga dégg ci sa nopp nit ñi di ko nettali itam wuteeg li nga gis ci sa bët léegi yow nag seytaane man la ba li nga gis ak sa bët ci ay qualité ci waa ji gëmatoo ko nga naa fay tricher rek mais lañ la wax moom nga dégg ko te gisoo ko loolu gëm nga ko bettul ma woon ngay wax foogoon naa ko de yooyu pexeet seytaane la su ngeen gisee ma laal lii
kenn moomu ko ñun ñëpp ko moom. yàlla moo ne jël naa ngëneel def ko seen diggante ngëneel loolu bu leen ko réeral. fi ñu toll nii mën nañoo bokk ab milliard bu kenn dul jëriñoo ci ñun bokk ab milliard mu ngi ca compte ba ñuy xëccoo rek di dem tribunal di yéeg ak a wàcc milliard ba di gën a wàññeeku te duñ ci gaaw a tabax mukk ngëneel laa ngóob. waaye suñ nangoo kenn ku nekk ne lii mooy sama cër lii mooy cëru sa morom ñu joxonte ko wala tansawul fadla baynakum ngëneel li day gën a génn rek. diina daal fa bëgg boo xamee safaan ci sa mbokkum jullit nga suturaal ko soo xamee ci moom yu baax nga nettali ko jublu ci santale ko yàlla te bu ci jublu catu ko waaye xam ne ci nit ñi lu baax luñ nettali ci nit cat lañ ci jublu te cat a gën a bon yàlla nañu ci yàlla boole musal. safaan buñ dégg ci nit nettali ko même bu leen xóorul ma ne yii pexem seytaane lay doon seytaane nag du fi nekk di pexe ñun ñi fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu noppi li ñuy wax même ñun buñ ci amee part ñun mooy dëgg rek dañ koy wax. nañ rafetal diggante gi nañ rafetal dëkkandoor gi kenn ku nekk ci ñun li nga xam ci diina nga koo jàng waaye wala waxtaankat yi ñoo la ko waxtaanal nga xam ko soo ko jëfeek say mbokk xam ci jàmm. soo ko jëfeek sa soxna yow góor gi am ak moom jàmm soo ko jëfeek sa borom kër yow soxna si am ak moom jàmm soo ko jëfeek say xarit yi ngay ànd ak am ak ñoom jàmm waaye boo xamee la nga xamoon nga leem ko teg fële sa bakkan bi digal la nga def fitna xam si diggante ak say mbokk. lii rek kay indi fitna yi am ci suñ diggante bakkan dong la du yàlla de. xëccoo xalal xëccoo daraja demeet lii rek mooy indi fitna suñ diggante. waaye ba tey xëccoo guñ ay rakka kaamil bi ba tey xëccoo guñ ci ay saar kurus gi ba tey xëccoo guñ ay dog waaye daal bu àdduna teewee bu bakkan teewee bu daraja teewee bu xalal teewee rek tojante bopp ak waxante kàddu gu ñaaw xam. boo demee ca néega bi yàlla lenn lañ fay xëccoo fa daraja nekk fañ jàpp sax na daraja fa nekk mooy mihrab ba te daraja nekku fa. yonentu nee na fi daraja nekk mooy ki naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di woo nit ñi kaay leen julli muy noddu nee na looloo mataw na xëccoo looloo xam daraja waaye maay taxaw ca mihrab ba maay xutba maay jiite kooku du daraja. waaye doo dem ci jàkk mukk ñuy xëccoo julli jiite rek la ñuy xëccoo. fi ñu toll nii boo demoon fu ñuy jàngee kaamil ñu ne ay doomi soxna dajee nañ wala ay ustaas boo fa déggee xëccoo xatmu ba la ñuy xëccoo te xatmu bi bokkul ci kaamil bi waxi nit la rek ni yow nga jugee ci waxi yàlla ji wàcc ci waxi nit pour barkeelu rek jar na xëccoo. boo demoon ci tudd duñ xëccoo mukk dem ci tudd ga waaye maa koy tudd léegi dañuy xëccoo bay xëccoo julleeb néew. ku fi nekkatul nga xam ne ku ko ñaanal yàlla rek la soxla ku ko baabal yàlla ku ko taggal yàlla daraja dafay feeñ ba siisante xëccoonte di fa am. kuy taxaw di kàbbat di jiite néew te sa xol a ngi mer baa yaa ngi bokk ci sàpp gi fekk sa xol a ngi mer ki ngay ñaanal nuñ koy wuyoo. lu yàqu ci diine ji rek darajaa ko yàq te li ko waral mooy fàtte aaya bii rek wala tansawul fadla baynakum bu boroom daraja yi doon joxante daraja fitna du xam. benn boroom xam-xam imaam Ibrahima Jaañ la tudd def na ma ñun sëriñ daara yeeg boroom xam-xam yeeg imaam yeeg sëriñ si noo ñu mën a tuddee rek ustaas yi dañuy jàngale loo xam ne géwél yi rek a koy jëfee. mooy lan mooy partager. gis nga boo fi amoon ak ngénte fukki géwél bu ñu fa dajee woon danañ ko lijjanti ba ñoom ñëpp kontaan kenn du mer waaye bis boo fi amee programme invité ci sa ñetti sëriñ rek am nga problème sa ñetti sëriñ rek boo leen dajalee ci sa benn programme am nga problème bu rëy kon ana partage bi. seytaane la kenn dul të ba ci sëriñ si ñu bokk ci nag du tee ñu wax lii dëgg suñ bëggee diine ji àgg fi Moustapha bëgg mu àgg dañuy dind daraja ñu teg ko fële bu yàlla teewee rek ñu xool yàlla yëf yi daal feeg ñu ngi ci yëg yàlla ku ko mën a jiite ku ko mën a doxal na dox rek na yàlla rek buñ ci yëgatul yàlla nag ñu arrière ndax diine moo ñu ci waaye faaw ma yëg ci sama bakkan bi door ko accepté. seytaane dana topp loolu ak nit ba nit dana jub mbaa xam lu doomu soxna di xam mu xam ko nu gor di jubee mu jubee ko nu saalix di mel mu mel ko mais comme yow fa nga bokku fa rek doo nangu mbaaxam wala fa nga bëgg mu baaxee ndem baaxee u fa rek doo nangu mbaaxam. man fan la rasulullah yi rëdd ne fii rek la nit mën a baaxee fan la rëdd ne fii rek la nit mën a xamee fan la rëdd ne fii rek la nit mën a jubee Moustapha dana jub leen xam leen baax leen fu waaye mën a baaxee bu baax dëggoo ci yow nga nangu mbaax ga fu waaye mën a xamee bu xam dëggoo ci yow te bakkan raxul ci nga nangu xam ga fu waaye mën a jubee bu njub nekkee ci yow nga nangu njub ga lii tee nga nangu njubal ku jub njubadi la lii tee nga nangu xam ak ku xam xamadi la lii tee nga nangu baax ak ku baax safaan la
lii mooy dëgg. loolu nag kenn ku ne ci ñun na ci yar boppam. ku ci toll ci nit ñëwatul di ma wax dëgg del ubbi téere bi yàlla bi di ko jàng mu wax la dëgg. foo mën a toll ci maqaama nag ak nu mu mën a kawe yàlla wax naa yow ci téere bi boo jàngee téere bi rek mu wax la sa bopp. soo ko nangoo jëfee defaru soo takkook saalixiin yi di leen roy ci melaw teggiin nga defaru. koo gënoon a naw ci suñ mag ñi nga xamoon rek di ko naw ci mbaax di ko naw ci tabe di ko naw ci xam-xam soo jaxasoog moom gis ñu moom teggin bu ëpp yi ñuy wax yépp nga xam ne sirru bu foofu la nekk. rawal ñëpp gën a ñàkk teggin ñëpp doo jëriñoo sa xam-xam doo ci jëriñe. ëppal ñëpp wërsëg boo ñàkkee njëriñ yow sa bopp doo jëriñoo sa wërsëg doo ci jëriñe. xam day ànd ak teggin wërsëg day ànd ak njëriñ. lii tax boo amee wërsëg nga mën cee jëriñ jaam ñi xol bu ubbeeku yéene jaam ñi li nga xam waaye ko xam kay te bëggut keneen xam du joxe lu mu jox fa koy naw waaye la ma la joxoon jeexagut. nañ joxante teraanga suñ diggante ndem xalal la ndem xam-xam la ndem mbaax la ñun ñëpp mbaax wàññiwul mbaaxu yàlla gi dara taxul mbaax jeex ci yàlla ñun ñëpp xam taxul wërsëg jeex ci yàlla nañ ko yéene wante rek te secret am na ci de ki yéene ñëpp mbaax soob na yàlla ñëpp duñ baax waaye moom dina baax moom. ki yéene ñëpp xam soob na yàlla faaw xam ñu xam ñu ñàkk waaye moom dina xam ndax fa nga yéene gaañi fa la yàlla di teg. nañ tàmm teraanga di ko joxante suñ diggante ndem xam-xam la ndem wërsëg la ndem daraja la ndem yiw la bu ci kenn ci ñun xeeb dajeeg sa morom njëkk jug nuyu ko. bu ci kenn xeeb yëg ne sa morom mu ngi ci soxla bu mu la yëgalut nga ñëw sotle ko ci waaye diw yëgalut ma xewam gi kon mooy boole ut ma ci kon du ma ci bokk xanaa bokku leen woon lislaam bi. ma ne man imaam ban kër la fi topp ne ñëw leen julli ñu ngi taxawal waxtu yi imaam ban kër la fi topp di wax loolu noddukat bi kay fay nodd rek jullit bu ne yëg ne ci woote tudduñ fa turu kenn waxuñ Cerno Abu Siise ñëwal waxuñ Cerno Amadou Thiam ñëwal waxuñ Baba Ndoom ñëwal ci jàkka ji déedéet hayya ala salaa rek la ñu wax ku dégg tey julli dëggal rek ñëw xaaroo ñu tudd sa tur mbaax gu ne defee ko noonu xanaa sax sa mbokk mi am xew fàtte laa yëgal nga ñëw ndawtal ko dana rus boobu xewlee te yow la koy njëkk a yëgal waaye du ma gën a nangam du ma gën a nangam rek du ma gën a xamadi du ma gën a yaradi ko dana xam ne maa ko gën a yooyu rek la ñu seytaane di xiir bu joxe teewee nga ne fa maa war a jox ndax maay bayam maay nijaayam maay sëriñam maay nangamam warut kenn sama maam Alaaji Sëriñ Touré ca Saalum dañ koo laaj ko war a joxe mu ne ki njëkk a xam joxe warut taalibe warut walis sëriñ warut sëriñ walis taalibe warut baay walis doom warut doom walis baay mu ne joxe ku njëkk a xam ki njëkk a xam rek yàllaa ko jox yàlla mi ko jox moo ne ko li ma la jox joxe ci wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum nañ rafetal suñ diggante ci mbokk ñu bëggante ñu soppante ñu xéene wante jàmm ñuy nëbbalante ay ayib ndax yàlla suturaal ñu keroog bis penc bi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun am nga ayib yoo xam ne bëggoo kenn xam ko xam sutura fii dina tax ñu suturaal la fa la ëllëg de waaye loo yëg mu siiw fii dina tax bala ngaa dee sa lépp siiw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu fii kay amul luñ ci yokk lu may loo xam ne lii la ko yàq la fii lépp a baax lépp baax alhamdulilah te waxtaan wi gàtt na déggul alhamdulilah macha allah yal na yàlla yokk xam amin ya rabbal alamin yàlla may ñu fekkee déwénati amin ya rabb barke alquran amin ya rabbal alamin waaye fii kay sëñ bi ñaanal rek direct alhamdulilah macha allah acca wala sëñ Abou Cissé ay déet li nga wax la rek li nga wax rek la luñ ci yokk ay bi ñun ay jàngkat liñ déggaat nañu ay bi mu toll nii moom mu ngi mel ni mu ngi door a wàcc ci am na la ci ñaan bismillah kon nag alhamdulilah ana qaasimu acca bismillah acca kon nag ñu def ñaan gi xëy na ñaan gi defoon nañ ko ci yaasin bi waaye buñ ko defaatee rek mu gën a baax kenn ku nekk ci ñun na jàng fatiha teg ci ñetti salaatul fatihi juróom-ñeenti ci yaa latif ku ni ci ñun yéeni ci li muy jànge xaajooy morom mi yàlla na ko yàlla fajal su paree ñu tëj ko ba déwee nag jàmm insha allahu taala
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ناصر الحق بالحق اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم على حق قدره وقدره ومقداره يا لطيف يا لطيف يا لطيف آمين يا رب يا لطيف يا لطيف يا لطيف آمين يا رب أدخلنا في دائرة اللطف والأمن والنجاة والطف بنا وتدارك جبر نكبتنا عجل لنا كشف ما قد حل من تعبي والطف بذلي وفقري أنت ملجأ من ضاقت به الحال من حزن ومن كمل مع السلامة في الدنيا وآخرتي ونيل عافية والأمن والرغد بحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين